jërëjëf jëf mbokki auditeurs Alfayda FM ñu ngi ziare bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak programme rajo Alfayda FM 90.1 di jégalu bu baax a baax kaddu gi moom xam naa ni tey neexul ñu ngi leen di nuyu di leen ziare kilifa dëkk bi kilifa pays bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass buñ ko nuyoo nañ Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé moom mi nga xamante ni moo di imam ratib bu Medina Baye di nuyu mbokki auditeurs yi bu baax a baax Serigne Lamp Sylla la ñuy dalal ni ko Serigne Moussa Kane waxee rek ñu ngi koy ziare bu baax a baax démb moo ñu fi wuutu woon di leen ziare bu wér a wér beneen yoon di ñaan sa borom dolli xéwal ci askan wi rawatina fii ci pays bi ñu nekk di ziare ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Touba di Cheikh Muntaha ibnu Serigne Bassirou Mbacké Khadimal Moustapha Serigne Lamp Sylla la ñuy dalal sëñ Lamp Sylla xasaayit ñu ngi koy jox kàddu gi di ko nuyu di ko ziare bu baax a baax sëñ Lamp ñu ngi lay nuyu di la ziare di la dalal ci rajo Alfayda FM. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw kay maam Waly ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar bu wér-wér. te di la jox nuyoo bi ak siyaar bi nga jot li ñu ko mboolem koo nekkal ci rajo bi. jërëjëf ku ci mel ni suñu waajo ji ñu taxawal léegi Serigne Libaas Mbay di sama goro ndax dama bàyyi am mbayeen ca kër ga. maa ngi koy nuyu bu baax. di siyaare bu baax a baax imaamu dëkk bi. di siyaare xalifa bi di ñaanal borom rajo bi suñu borom. defal ko jàmm ju sax fa mu nekk. amiin yaa rabbi amiin. ci barkem Maulana Cheikh Al Ibrahim ñu ngi siyaare mboolem njaboot gi ñëpp nag di nuyu bu baax suñu waajur yi ñu fa bàyyi ci kër ga ak suñu mag yi ak suñuy soxna ak suñuy soppe ak mboolem muriti Serigne Touba yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu bu baax Serigne Lamine Sylla mi nga xam ni ca moom la ñu bàyyi ko ñëw fii di ko ñaanal jàmm ju sax. ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax ak liggéey bu barkeel ci barkeb sëriñ bi bismillah. jërëjëf mu ngi noonu mbokki auditeurs Alfayda FM weeru safar teru na depuis le 30 septembre 2019 tey nag ñu ngi ci 4 octobre mu nekk juróomeelu fan ci weeru safar 1441 l'hégire di ziare bu baax a baax sëñ Xaalil yi moom moo nekk ci internet bi mën ngeen ñu seetaan ci rajo Alfayda 3w.net ci suñu site bi wala ngeen dem ci rajo Alfayda collé ci li nga xamante ni moom moo di Facebook bi mu ngi noonu sëñ Lamp ñu bàyyi la nga yëkkati xaside ba pare buñ paree door di dellu si incha allah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. ولتكفني يا البقاء والخدم عسى الذي مسى إلي بالخدم ولتكفني يا البقاء والخدم عسى الذي مسى إلي بالخدم وسر من يركب ساسلاعي وسر ما يطير ذا جناه وسر من يجلس بالكلام وسر سيدة وسقيام وسر من ينفس في الحقود وسر ساعر وسجود بك قد يا إلهي لصدى وحية وأخربا وأسودا وحاقدا ونافسا وسارقا وحائنا وساهرا وتارقا والإنس والجن محا عنيوا جميع من قد أسلموا في معالٍ بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد
ولتكفني صرف من وعيني وكل من قصدني بالعين ونجني من ظلم كل ظالم وصر كل جاهل وعالم وكل حاسد وكل ساني وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن ما حسيتان مريد وسر ذي القرب وسر الناي والحر والبرد وسر الماء وسودني وأيدني أبد وتحر القلب وسهه الجسد وهب لي الخيام في ليالي وصوم في نهار بالأكمال وخليني من الرسائل وكن مجملي بالفضائل وسكي لبي وافتح الرب ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا وليهب حساخة ونورا وفي سراتي ياسر المرورا وهب لي سكر بسكر كل عين وعدني من جملة المقربين ولا تزل يا مالكي دليلي وعاسبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسير راسخا خدما وكن معيني على الشيطان ونفسي والخلق مدى الأسمان ولي في الدارين كن معاسا وفي عمال لا تزل ملاذا وصفيني قالبا وخلبا ولي عبد رخية وحبا وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي الخبر وفي العسر قدا ولا تزل يا حفيظ عاميا وحافظا وحاجبا وراديا وجاسبا ومرسدا معلما وخايدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومتهفا بكل ما ينفعني وبالتفا وبسلك مسالك الخلاص ولتكفيني عن جملة المعاصي وبسلك ربي تاريخ الأولياء عن جباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة للسعراء سقاوة من بعدها أو دررا ولتثبتا حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي وحب آله وصحبه جميع ثم حب كل مسلم مطيع يا ربنا يا سلعة يا عجيبي توسلي بالمصطفى المنتقب ثم علي حسليا خير الصلاة تقودني إلى ملاقاة الوداد ولتخرني بكل مسلم ونجني من شر كل مجرم وأخرني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن ولتخرج الأخيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في عادي وكن معيني على ما يصلح ولتكفني جملة ما يخبئ ولترني دقائق الأسرار من هلمك النافي والأنوار وهب لي اليقين والحرفان وسوق والغفران والرلوان والاستقامة على العبادة
والكسف والحيان والسعادة وأصلحا أمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا حليم وارحم وبارك ثم عاف كلهم ونجيهم والتوف بهم واغفر لهم واجعلني يا ربي من أعصم العباد عندك عزا ونصيبا في تماد واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي تاحة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في سنن والفرد والمندوب سرا وعلا واجعل مماتي راحة لي من نزب ومن جوى ومن خرائم ووزب وحمل لجعل كل حو مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ومسكن جعل مسكن المباركة وسيرا لسالكا وناسكا أدعوك أن تجعله دار التقى والهلم والدين ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد وجنة عن آتك مريد ومدفعا لكل عاد مسلم ومدفعا عن كل عاد مجرم وحجة لمن بضعف ارتضى وحجة على مخالف خدع ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل الابتباح ومدركا لسبل الابتداء ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل دير وسببا لفتح خير الخيب وسببا لدفع دير العيب وأرض حوج الأرض رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى ارفع كل سوء عن داري واغفر لمن بنوا بنا أحار فيع واغفر لمن أمرهم بجميع ولجميع من أحانهم حلا بنائها الذي بفضلك احتلى واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لا لخير ركنا وتجعلنا سات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقا الأديب العلالي في الحسن واليسر على التوالي وليجد في بعلم ينفع ورفقة ست بقلب يخسو وليحب فيه دعاء يسمع مع الخداعة بنفس تسبع وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وأسبل الكنف صدرك أبد علي ما جملة أعلي يا سمد ورب سراد خاتع فسك على داري وما فيها جميعا مسجلا وتدخل الجميع في مكنون خيبك وجمنا عن الفتون وعن سرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا وحمرني بالتقى والنور والزود والوراء في الدعور ومسكن جعل مسكن الغفران والرشد والعرفان والرلوان ودار إخلاص وصدق وورع ودار سنة ومنجم من بدع وجعلوا دعبا مسكن التعلم وموضع الفكرة
والتفاهم ومسكن الإرساد والتحليم ومسكن التصويب والتفهيم وجعلوا مسكن خروج من سلم لنور وافيان كل من سلم وجعلوا دعب مسكن الطباع لسنة لمسكن ابتداع وجه يا رب أحب مسكني في أرضنا لك وللماء سني ولتحمي داري عن الفجور والفص والباطل في الدعار وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وتيب سربها وأقلها وجعل عريمنا حريما آمنا وكن بعيفسي كفيلا دامنا واجب لها خير من الجهات أسيت وكفها عن الآفات غني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أحول يا الله يا عفيس يا سلأمري يا فايخ الخلق من بالخير نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديحة الأبد وهكذا دنياي ما أخرايا ففي عماء النسر في الرزايا واصرف عذاب نار عن جملة من بيتحلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودعبا يا سمد تولني ولا تكلني للعد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليا حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة لسابا عن آله وابلي الإجابة defal nu yow la nga yayoo ak nanga mel te bul nu jàppe liñ yayoo ak ni nu mel tegil nu tiis ak natu yaak balaaya ba buñ la dee siyaar soli baraaya xam naa ni saa tawat ji man jawaab la ma waxoon lan tontu mbaa xisaab la natub jullit da yokku ay maqaamam mbaa muy sippi ñaaw teef bi sub xiyaama di Sëñ Tuuba. jërëjëf Sëriñ Lamp Sylla ñu ngi koy nuyu beneen yoon di ziare Lamp xam naa ni fi mu ne nii sa yaram tàng na dama lay bàyyi nga ànd ak sa gaay yi ngeen def ay xasida tuuti buñ pare ñu ñëw waxtaan ndax moom la yaram bi tàng na ba pare du ma ko yàq. طول لنا حمرنا سيلنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله طول لنا حمرنا سيلنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله طول لنا حمرنا سيلنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله طول لنا عمرنا سيلنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله طول لنا حمرنا سيلنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله سهلنا بدلنا بدلنا وعلنا رشدا وتوفيق يا الله مصطفى واحفظ لي الجسم حيث روح فارقا في الخبر لا تبلي الحد يا الله
لنا سيلنا بدنا وهب لنا لنا رشدا رد وتوفيق يا الله bismillah. jaajëf mu ngi noonu boobu dafa mel ni moom mos nga koo def cassette su ma jumul mu ngi noonu Serigne Lamp Sylla la ñu dalal ci Alfayda FM di ko bëggee beneen yoon di ziare baax a baax kuréel gi nga xamante ni moo ànd ak moom jamono ji ñuy wax ak yéen 17h40 weeru safar teru na Maam Lamp bu weeru safar teroo nan la ñuy teertoo gan gi. waaw gan gi moom niñ koy dalale rek lañ koy teertoo li sëñ bi bëgg ca bis ba moom la bëgg it ci wàccaay wi ni mu ko waxee rek bernde ngir bégal njaboot gi ak bégal gan ñi ak bégal it maanaam ñi nga xam ni ay dëkk lañ te ñooy gan ñi mooy njaboot gi yépp kuy dem di màggali daal la nga war a fànn mooy xam ni sëñ bi bisu mbégte rek la woote mbégte nag bu ko wootee foog ni ñi koy wuy ji ñoo ko war a sax gën a bég ñoom ndax dëkk boo xam ni boo fa demee ay xéewal nga fay fekk boo fay jóge it ca sellal nekkin wa nga fa nekke woon ay xéewal nga fay jëlee booba dëkk jar naa dem jar naa waajal ñi ngi soññi ñëpp ñu waaj ko ñu ngi koy waaj insha allahu rabbi di ñaan yàlla ci suñu borom yóbbu ñu ci jàmm delloo si ñëpp ci jàmm ci benn ndog bañ ci am ku dem ci jàmm yàlla na nga ñëw ci jàmm ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall barkeb xasaayid yi amin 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 incha allah ci ganam tuuti bu soobee yàlla dinañ waxtaan it sëñ Lamp Sylla fan la cosaano ak ndax li ngay def nii da nga koo doon wala ndax da nga koo jàng luñ ci mënti mel ci kanam tuuti waaye laata loolu ñu ngi ci weeru safar gi ba léegi sëñ bi weeru safar 18 safar la sëñ bi wax ñu def ko ci fa nga xamante ni moo di bërëb bu sell bi premier safar boobu ba léegi nit ñi ñu ngi koy teertu ku nekk am noo koy defee waaye nag Maam Lamp mu mel ni sëñ bi laata muy dem moom ci boppam dund na ko sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee am nu mu ko doxale ba ci sëñ Fallou ni mu ko yeesalaatee tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy tukki sëñ bi ak li nga xamante ni sëñ bi dem na fa ba indaale ndam li. la ñuy wax ni benn gàtt la tàmbale woon màggal gi nga xam ni dañuy wax ni gàtt boobu sëriñ Moulay Bousso moo ko defar muy ñetti saam ñu wax ni moo ko sant moom sëriñ ba neex ma daam boo ko déggee mooy sëriñ bi rek ci turam yi la bokk nga dégg woykat ba ni gàtt bu barkeel baa waral màggal gi bu dellusee ndawal gi def fi gëj ci bis ba dellu siwaat mel ni tëbaskiwaat fani fan ci réew ma añu bisam ba doy na sëkk réew ma nee na añu màggal gi moom doy na sëkk réew mi nee na it booba la bis la Makkata ak Madina nuroo ci mbooloo mel ni rawdu booba la bis la Makkata ak waa Tuubaa niroo ci mbooloo mel ni rawdu booba aj gani woote Makka na mbooloo may mel Tuubaa nga koy gis ci màggal gi moo tax mu ni booba la bis la Makkata ak waa Tuubaa niroo ci mbooloo mel ni rawdu booba moo tax mu teg ca ni ak cant war na daa iman lillaahi ci mbooleem kuy wuyoo muridullaahi nag bàyyiwut kenn kuy jullit ndax képp ku ni islaam moo la ñor nga jóg bokk ca biir yaa nga nam ma jëm ci sa borom kon muridullaahi foofu la dellu rek ana yéen ñi nam ma dem ci yàlla képp koo xamante ni yaa ngi naa ashadu an laa ilaha illallahu yaa ngi ci biir kon ñi ngi ñaan daal yàlla ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barkeb sëñ Tuuba amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi sëñ bi ginnaaw bi nga xamante ni moom la li nga wax léegi ni moom daan na ko def ci ay gàtt sëñ Modou Moustapha ñëw yeesal ko ba ci sëñ Fallou loolu lañ ci mën a indi. waaw sëñ Libaas da nga ma bëgg a wax loo rek waaye xam naa ni loolu am na ñoo xam ni
ñoom bu ma ñëwoon niñ ko di ma koy tooge di ko wax nii day wuute ak ñoom nañu koy waxee ndax man su ma la ko doon wax fi mu toll nii dama la koy indil ci ay woy ba noppi daal di la koy woyal man noonu laa koy faral di defee nga xam ne day wax ni Cheikh Modou Moustapha bis ba nga xam ni ci la sëriñ bi bàyyi ko fii wuy ji boroomam nga xam ni Cheikh Modou Moustapha moo ko yóbbu Touba mook Cheikh Mouhamadul Amin ñoom ñoo ko yóbbu foofee sëñ Modou Moustapha daal di nekk ci xilaafa gi di liggéeyal sëriñ bi nam ko bëggee woon ñuy defe màggal ki ku ci nekk ca fa nga dëkk ñu dem ba mu yàgg Cheikh Mouhamadul Fadel ñëw daal di woote ni màggal gi nañ koy def si fii ñu ne di Touba nga xam ni sëriñ Touba daraam du hasard comme niñ koy waxee man damay wax ni Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ku ci nekk la nga waxan la nga bëggan am nga ko ndax fi mu toll nii bala ñoo dem Touba dañuy màggal ba noppi na ko Cheikh Modou Moustapha diggee woon door a wuy ji Touba Serigne Fallou kon ku ci nekk la nga waxan am na ca kanam la jëm waaw muy bisi safar yi rek ni ko Cheikh Modou Moustapha bëggee woon mooy nii suñ nëppee nag wuy ji Sëñ Fallou loolu moom murid yëpp war nañ koy xam ci di ko bàyyi xel na ko Cheikh Modou Moustapha bëggee woon noonu la ko amee Serigne Fallou ni mu ko bëggee woon noonu la ko amee ñu ngi ñaan yàlla suñu borom fayal ñu leen ci barkeb Sëñ Touba bismillah kon ñu bàyyi la nga yëkkati waat ay xasida rek tuuti laata ñuy dellu si waat ci Serigne Lamp Sylla moom la ñu dalal tey ci Alfayda FM 90 point 1 ci kanam tuuti mën ngeen a woote ci 88 628 97 97 wala 88 628 18 76 wala ngeen woote ci 33 942 13 47 Serigne Lamp Sylla la ñu àndal ci waajal màggal édition 2019. déglul ma wax la lëkkaloog Seyxul Xadim ak Moustapha yonen ba may maxduum déglul ma wax la lëkkaloog Seyxul Xadim ak Moustapha yonen ba may maxduum déglul ma wax la lëkkaloog Seyxul Xadim ak Moustapha yonen ba may maxduum wala takunu kal yahudi wa nasar sëriñ bee ko digle bañ di weral te ka xuloo ni ñooña ñaar waman naxa bi taaxatin foñ leen ko ku mën a doon bu leen ko roy daw leen ko wala fal bii nag day wax bis ba sëriñ bi di bàyyi ko fii di wuy ji boromam loolaay fajar ga mujja teewe jàkka ja muy tam xarit ci wam sasin la sakka Cheikh Modou Lamine moo ko daa liqaamal bis yam ñëwul jàkka ja mooy mbër kaamil moo ko liqaamal fajarug lis nayni ñoo àndandoo julleem gadoo na may ni altine moo dellu liqaam ca tisbaar fépp ni lew laa ilaaha mooy xahaar déglul ma wax la bis ba mbër ma àggale ci dend bi jëm ci beneen di xittile mbir yépp lëmmu ñépp maa sey dégloo saxir sa ak baatin ba maa sey dégloo Cheikh Moustapha bawoo keroog fa ñaaxeen fekk ko ca néeg ba mook Muhammadul Amin
andi ko Tuuba moom jasaa'ullahu kenn amul ak payam xanaa allahu defal na Seex Bamba ndigal lam ko waxoon nasraan ba tiimu ko ba am na lam bëggoon Seex Mustafa woo fi rakkam tabax jumaa ja def ca biir Seyxul Xadiim tey ak ëllëg yal na nu yiir Seex Mustafa kenn mënu ko bokk ci woy gisuñ kemam amul penkoo ki sowwu maa ko gëm kenn mënu ko bokk ci woy gisuñ kemam amul penkoo ki sowwu maa ko gëm jasaakallahu yal na buur ba suub nu ci sey ngëneel Seex Mustafa naxoonu bam àggale la ñëw rakkam Seex Faadilu borom ngëneel jasaaka Seyxi Faadilu curu caram jaaxaloon waa Soodaan mooy sun sërif ba semmaloon waa deymaan na am moom la doon ne woon ci baayam kun fa yakun la nga ba mel ni waayam moo dal di jël jumaa ji Xaamada Sësi ni ko coleet jiite ko Xaamada Sësi ku ko bëggoon a woy sa daa dafay jeex daa duy bëggee jël ay mayam dootul jeex caaf sasin la ñàkki caaxaan ni jalañ jubbanti mbooloo ma ku bañ dal ni falañ mboolem la Seex Bamba bëggoon fa Tuuba Seex Abdulaat def na ko fa Mbàkkeek Tuuba yeggale mboolem naal ya naali naalam koo fi xiyaas mu faf taxaw cib kaaram moo suppi giir ña ay géwél ñéppi soowu gaala ma yóbbu gaayi moo fa dàqa joow ba màggalee Seex Abdul Xaadir dal di toog yeesal barab ba mel ni Bamba moo fa toog boo ko gisee ma ngay niroo Xaadim Rasuul ciw melokaan cofeel ga moo ko may wusool mooy dex gu sell sedd moo ka yomba naan moom laay dagaan kaw sara déeg ba naa ca naan amin ci barkeb xalifab Seyxul Xadim ba toog ca jal ba nekk Xaadimul Xadim assalaamu alayka nu lay siyaara te di la ñaan nga nangu fun la jaara Sëriñ Saaliwu yaa wutu Seex Bamba borom karaama yaa doonu gaayu baax ya aw ca mbóor ma mooy xalifab islaam ji moo di amir moo fi fajal islaam ji tuuji kaafir baytil wilaaya mooy ka ngab doomam ba moo doonu ak xutbu zamaan ca baay ba moo sol mbubum sukuru te moo di xaarif jasaaka Seex Saalihu Mbakke jaajëf mooy sëriñub sariyatook haqiiqatu mooy sëriñub tarbiyatook taxliyatu mooy sëriñub tarxiyatook taxliyatu jox nañ la sun mbir yépp ngay wasilatu nos yaa ngi yaay sàmmal murid yi Xaadim jasaaka Seex Saalihu Mbakke jaajëf yal na nga am salaamatan wa aafiya yàlla na Seex Bamba ko weel sa daraja yal na la Seex Bamba defal sa yéene jasaaka Seex Saalihu kulla iini yal nang fi jëf mboolem sa yéene ba matal yal nang fi sax sàmm sa jur gi ba jofol te buñ ci génn mukk buñ ci beddiku fegal nu yooye yépp nañ ci dolli ko addi Sëriñ Tuuba jaajëf jërëjëf maam Lamp Sylla mu ngi noonu moom la ñu dalal ci Alfayda FM 90.1 mën ngeen dugg woote ci 88 628 97 97 wala 88 628 18 76 képp koo xamante ni bëgg na jot Serigne Lamp Sylla sëñ Lamp mu ngi noonu li nga xamante ni moo di safar gi teru na yéen nu ngeen koy waajale yéen ci biir dëkk bi bu tero waaw niñ koy waajale mooy comme li ma la waxoon rek moom dañuy waaj rek nga gis sama gars yi toog ku ci nekk fi mu toll ni yaa ngi
sol lu rafet ndeysaan waajale ko safar gi ndax ñoom dañoo xam ni sëriñ bi lii rek la bëggoon ci xaside yi. ñu jël mbokk mi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi ziar sëñ bi. yàlla yàlla na ziar. Pape Siré Ba. Pape Souley Ba ñu ngi ziar baax. waaw kay yàlla na ziar. Pape Siré na nga def. ñooy sant yàlla bu baax a baax. jaajëf jàmm rek tubaarkàlla. alhamdulilah tabaraka. jàmm rek kay ba. di ziar bu wér de. jaajëf na kay tey. sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah tubaarkàlla. kontaan nañu bu baax de suñu xol na lool. jërëjëf ba maa ngi lay siyaar baax. njàng mi neex na lool. alhamdulilahi rabbil alamin. bu baax a baax. dëgg la jërëjëf ba jërëjëf. yàlla suñu borom dëgëral sa. amin amin barkib sëñ Tuuba. gàtt na la. allahumma amin allahumma amin. ba yéen ci am ci xasida yi suñu borom defal na ko. allahumma amin barkib sëñ Tuuba. barke borom Tuuba. allahumma amin Pape Siré bég naa lool. bëgg nañ lool de. jërëjëf ba jërëjëf. jërëjëf si la. nuyul ma ñëpp nag. baax na incha allah. jërëjëf sëñ Maam Waly. jërëjëf. kooku mooy Pape Siré Ba. yàlla dogal na ci ñi nga xam ni dañuy roy samam njàng ci la bokk. ndeysaan. fi mu toll ni fii ma toog bu fi toogal ngay dégg rek da ngay foog ni maa fi toog. daan lamp si laa toog. waaw loolu ngay jàpp. ci loolu li koy maye mooy ak bëgg rek. waaw amuk cofeel ci ñun ba ñu yëg ko ñu ngi koy ñaanal fépp fu ab jànkatu xasida di yegg yàlla na fa yegg ci barkib sëñ Tuuba. ñu ngi siyaare mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndal comme ni ma la ko doon waxee rek ku gis ni ñu mel nii xam ni jàng xasida dafa ànd ak civilisation. moo waral ñu wut mbubb yu baax. di ko waajal safar yi. bari na ci de ak parfum yu neex fa tabarakallahu bari na ci de mbubb yu baax ak jàng xasida ba seeni xol sedd rek loolu rek ak foo leen fekk ñuy bég ngir sëriñ bi. te loolu yëpp sëñ bi moo leen damay faral di wax ni kañ ngay dem ci benn bis rek la xew muy màggalug Touba bu desee fan yu néew koo taseel ne ko kañ ngay dem du la laaj fan laa jëm Touba rek laa jëm la cay teg moo tax kañ ngay dem kañ lay xew ku la ko laaj ne ko màggalug Touba. maa ngi siyaare sëriñ Lamine Sylla bu baax suñu sëriñ suñu lépp rek ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm. maa ngi teew ak fii sëriñ Soubeyrou Lo sëriñ Baara Ñang sëriñ Xaadim Thiam sëriñ Jaaja ni nga ko gisee nii nag dama àndoon ak ñoom ngir ñu gunge ma rek xam ni mënta ñàkk moo tax bi nga ma yëkkatiloo pour ñu awoo daf maa xaw a bett dafa am lu ma waajal rek pour bu ma ko yëkkatee muy sëriñ Basiru ñu bàkk ko ñu aw ko loolu moom laa ci gën a na bàyyi xel waaye daanaka kon bu ci kanamee rek bala ñuy tëj dinañ ñëw ci loolu waaye gunge bi nii rek daf maa gën a neex buñ ñëwoon toog ca defuñu dara it ba ñu suñ borom boole yàgg na maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa xasaayid kon kay àndal ak ñoom rek def benn waaw li ci des xaw naa bari ndax wolofal yaa ngi fi te dama bëgg a dem ba ca kanam rek incha allah ñu door a dem ci sëñ Basiru bi insha allahu rabbi incha allah mu ngi noonu 88 628 97 97 88 628 18 76 wala 33 942 13 47 mu ngi noonu ñu jël mbokk mi salaamaaleykum. salaamaaleykum. kooku dem na 88 628 97 la 97 wala 88 628 18 76 suba ci kàttanu yàlla dinañ dalal Serigne Modou Seck la ñuy dalal incha allah 88 628 salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñoo ngi lay ziar. dañuy delloo ziar soxna si. soxna Mbaru Ndiaye. ñu ngi lay ziar Ndiaye. maa ngi ziar. sëñ Lam. salaamaaleykum. waaw sëñ Lam. soxna Mbaru na nga def. maa ngi fi. Ndiaye ana waa kër gi. nekkoon ci jàmm. mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi jàmm baax na ko foofu. ñu ngi sant bu baax tubaarkàlla. ñu ngi ziar bu baax a baax. jàmm rek alhamdulilah. naka waa émission bi. jàmm rek tubaarkàlla. ñu ngi rafetlu émission bi baax. alhamdulilah alhamdulilah. di leen ñaanal. amiin amiin amiin. ñaan yàlla defal ñu jàmm. amiin yaa rabbal alamin. defal ñu magal gu neex. amiin allahumma amiin. ñu ci jàmm ñu ngi ci jàmm. allahumma amiin yaa rabbal yal na yàlla wéral baat bi baax. allahumma amiin yaa rabbal alamin. maa ngi jégalu ci gëj a déggante bi nag. waa dëgg la ñu ngi lay siyaar bu baax a baax Ndiaye. jërëjëf bég nañu lool Ndiaye. jërëjëf Ndiaye. jërëjëf 88 628 97 97 88 628 18 76 ñu jël mbokk mi. mu nga dëkk ca ñolaaneem ñu ngi koy siyaar bu baax. macha soxna allah Mbaru. salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo. 88 628 97 97 88 628 18 76 Serigne Lamp Sylla la ñu dalal
ci léegi moom dafa mel ni waa fan la. waaw ñun nag yàlla ngi dogal ñu dëkk ci la ku ñuy wax ci la buubu. ci la buubu. waaw muy ci la buubu ci la wunteeg ya cee wër yëpp. di benn bisimilah. salaamaaleykum. Serigne Lamp. waaw bisimilah. ñu ngi lay ziar Ali Cissé. kay signalé jërëjëf Cissé. ñu ngi lay ziar baax si la. Cissé na nga def. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. jàmm rek tubaarkàlla. na ngeen def yëngu yi. ñu ngi sant bu baax bég naa lool. ba lépp tawfeex macha allah. waaw sant rek kay. wala suñu xol sedd na. alhamdulilah rabbil walaay alamin. suñu xol sedd na lool. alhamdulilah am na yëg-yëg bu rëy. ay waa ji jërëjëf Cissé. ñu ngi leen di ziar baax si la. jërëjëf Cissé di jërëjëf. leen ñaanal suñu toll. jërëjëf amin yàlla yokku leen. amin taxaw leen sàmm leen. amin barkib sëñ Touba. aar leen bi jaahi nabi sal karim. amin barkib sëñ Touba. di siyaare sama mbokk yi ngeen àndal yooyu yëpp wax dëgg yàlla. waaw wallahi yow moom. di siyaare waa rajo bi yëpp wax dëgg yàlla. waaw wallahi di def kawe na lool. dëgg la kawe na lool kay. ñu ngi leen di sant bu baax. dëgg la kay jërëjëf di leen Cissé. ñaanal bu baax. jërëjëf Cissé. yéen a xam lu ngeen bëgg rek ci màggal gi ci wàccaay wi. jërëjëf. yàlla nañu ko yàlla defal ci barke amin Ibrahima Fall. amin barkib sëñ Touba. am na ko mën na ko. amin barkib sëñ parce que Touba. ko ñaanee rek mu defal ñu ko. amin barkib sëñ Touba. yàlla nañu defal lu kaw suñu jot. amin barkib sëñ Touba. jaay na sa amin jërëjëf Cissé. jërëjëf bég naa lool Cissé. jërëjëf jërëjëf bég naa lool jërëjëf jërëjëf Cissé sëñ Ali Cissé mii Mame Waly moom yàlla dafa dogal ci suñu biir la bokk. waaw yàlla dafa dogal muy kenn ci ñun. ndax amoon na tegtal yu ñëwoon ci ñun bu yàgg ñu xamal ni ñu ku mat a jàpp la. waaw moom mii génn léegi ci loola it xam nañ ci dara. ndax kóllëre gu mu seq ak ñun. xañ na jotam mayatu ko sax fu ñu teew mu teew ko waaye xolam mi ngi ñëw toujours. salaamaaleykum. bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi ziar. delloo ziar baax a baax. jàmm man la soxna Mbose Ndiaye sopp Lamp si la. jërëjëf Ndiaye soxna Mbose. ñu ngi ziar bu baax a baax. jërëjëf Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndiaye. delloo ziar bu baax maa defoo dara. ñi ngi sant yàlla lu bari kay. ñu ngi ziar bu baax a baax. jërëjëf Ndiaye bég naa lool wax dëgg yàlla. la jàppal la ñaanal gudd fan ak ànd ak amin allahumma amin ya rabbal alamin. tey mucc la yàlla na ko yàlla defal. allahumma amin ya rabbal alamin. wala xéewal gu baawaan. allahumma amin ya rabbal alamin. ñaan fépp ñu dégg jàngkat yàlla nañ la fa dégg. allahumma amin allahumma amin ya rabbal alamin. màggal yàlla dem jàmm dikk ci jàmm. amin ya rabbal alamin jërëjëf soxna Boss. ci ay xéewal barke amin allahumma amin ya rabbal alamin kay. Alfayda na li ma leen doon ñaan sax laa leen di ñaanal rek. amiin. balaa ndageen déwén daal yàlla nañ ko kantele barke amin barke sëñ Touba. ci barke weeru màgg wi daal. amin amin allahumma amin. wax dëgg yàlla am ñoom de boole nañ diine yëpp muy benn. wallahi dëgg la kay. ñoom moom amuñ ci xaaj ak seen. dëgg la wallahi. ñu leen di ñaan rek seen rajo bi daal suñu bëgg mu egg yàlla na ko yàlla yekkal. amin allahumma amin barke Seexal Xaadim. allahumma amin jërëjëf soxna Boss. jërëjëf ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. waaw ma jox la kii. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi na nga def. ñu ngi sant yàlla. ñu lay ziar bu baax. alhamdulilah tubaarkalla. waaw suñu xale suñu jigéen Mbose. waaw. moo la oote foofu noonu. waaw. di wax ay kàddu yu dëgg yoo xam ne yu wér la. ci alhamdulilah Alfayda gii. alhamdulilah ñoom bokk ci rajo yi nga xam ne dañuy xaajale. sëñ Touba xewlee. ñoom jóg nañ. dëgg la kay. Alaaji Malick Si xewlee. ñoom jóg nañ. ñoom yeneen yi rek lañuy liggéeyal. sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu wax dëgg ñu leen di ñaan yàlla. yàlla dimbalal ñoom ñëpp. amiin yàlla. màggal gi nga xam ne ñu ngi koy waajal. ñu ci sëñ bi waxoon yàlla yëpp defal la. amiin barke sëñ Tuubaa. ci la Muhammad. jërëjëf yeneen ci rek la ñuy liggéeyal ñoom ñëpp. jërëjëf waa def rasul ku ne xam ne jaamoo yeneen ci yàlla Muhammad. jërëjëf. kon loolu yëpp wax dëgg yàlla xéwal la. ñun ñëpp képp kuy mbindeef rek. du màggal du tuut ñu ànd ak moom liggéey loolu. ñu lay siyaar bu baax yow moom toog foofu noonu. jërëjëf. di la ndokkeel bu baax a baax a baax. jërëjëf alhamdulilah. yal na yàlla dimbala la. amiin barke sëñ bëgg la sëñ Tuubaa yal na sax si yow. allahumma amiin. lépp looy yóoti sëñ Tuubaa yal na la jox la ko. amiin yaa rabbal aalamiin. lépp looy xalaat sëñ Tuubaa yal na la jox la ko. amiin yaa rabbal aalamiin. boole am taalib yi ak jàll ji yëpp. yal na yàlla màng ñu yóbbu ñu Tuubaa. jërëjëf amiin barke sëñ Tuubaa. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax la. amiin barke sëñ Tuubaa. suñu xarit suñu jigéen. moo tax ñu dugg waaye macha kontaan nañ ci yow daal. jërëjëf tubaarkalla. maa ngi dëkk Medina Baye. waaw nuyul ma waa Mirina ak waa marché bi yëpp. alhamdulilah jërëjëf jàmm. jërëjëf. ñu ngi siyaar baax soxna Mbose Ndiaye suñu soppe la ba mu ko dalee wax ak léegi mu yàgg. te toujours mu di ko gën a wone. waaw bu ñu soppee sëriñ bi rek a tax. xaside yi ñu ngi koy ñaanal ca di ko bàyyi sëriñ bi yàlla na ko fayal boppam. ci barke bi sëñ Tuubaa di nuyu rakkam sëriñ Ndiaye xasaayit. moom it di suñu mbokk ci xaside yi. ñu ngi koy ñaanal tawfeex moom itam lu bëree bëri. sëriñ Ndiaye moom it dinañ ko dalal fii ci Alfayda FM ci kattanu yàlla. 88 628 97 97
wala 88 628 18 76 wala 33 942 13 47 Serigne Lamp Sylla la ñu dalal ni nga waxoon sànq rek waa ci la Matar wala ci la wat ci la buubu. waaw loolu xam naa am na loo xam ni jox naa la ko. waaw comme li nga doon laaj rek buñ ci yeggee. waaw am na ñuy laaj ni ndax moom daan doon nu njàng mi wala baat bi da koo doon. waaw wala lu mu ci mën a doon. daa mel ni am na su ko defee loolu rek. bu ca kanamee na ko ñëpp xaar rek su ko defee yow buñ ko dégloo dinañ xam yëf yi fu mu jógee. ginnaaw sëriñ bi. balaa booba rek ñu ñëw ci wolofal bi nga xam ni. dafa jëm ci liggéey ba léegi. bismillah. talaata jëy nitu fan ak juróom ñaar ci weeru Saabaan lañu jekke ñoom ñaar Cheikh Modou Lo Serigne Touba. talaata jëy nitu fan ak juróom ñaar ci weeru Saabaan lañu jekke ñoom ñaar nee na keroog mel na ni dem na àjjana bam saafu anteeg Bamba aajoom faju na Cheikh Bamba yit mel na ni ñëw na Tuuba ngir musla toog ak nit ku ñuul lut booba Gabon keroog la Bamba jëkk gis mina rijaal wolof bu naa dama ni dëkk Sénégal na toom ba mat keroog la gis Ayuba ci biir géwént mu naa ko ñibbil Tuuba Abdul Xadimi am nga nixmal abdu yaay abdu may abdu rasulu yabdu mu dellu gis njool Makka fi diwaani mu naa ko yaa di xutbu fi diwaani ba mu amee juróomi weer la yónni Seex Moodu Lo Dagana la mu ko yónni toog na fa ay weer Bamba xëy yebal ko mu woo si Sidi Anta Njaay tofal ko ba mu ñëwee la Sidi Anta gontu Cheikh Modou Njaay Joob la defoon ab santu Cheikh Modou Njaay Joob daana boot njool Anta di yecce gaali géeja mel ni janta daana ko boot di xuus ca dex yaak Mariya bam yéeg ca looco ya ba jàll dun ya te fekk booba niti réewum galwa daa doge bax faleeg Gabon di balwa ñooy xeeti ninki nanka yaak bangoñ ya ñooy defi taati neen di yàpp nit ña ak timi neek kurbooya ak kormaana ak njuuma ya xeram ya far seytaana jaaxanke ak jolonke ak tandanke gojaace ak balonte ak xaasonke ñoo daa dogaale njool Anta yoonu ba fëli te mënalul ko dara ba fële mu tabbi gaal gu tuddu Ildi Burki romb fa Wildi Mirina mu boloke ñu daldi fekki Bamba fii lii bari weli weesu biraasi weli ak bi seri weli keroog la njool Anta fanaani ba fëli moom Moodu Lo ñu daldi wey lii bari weli ila nabi wajhatu hinda bax fali xablu bima bihi anaara max fali foofe la njool Anta nuyoog Seex Bamba mel na ni sa fo Anta naag yonen ba njool Anta ne bég na fa mbég moo xam ni mënee su ko xibaar bi duna may ni Seex Moodu Lo Dagana bég na bay jooy Seex Moodu Njaay Jóob daldi bis bisi jooy
Cheikh Bamba dal di jóg lëngoog njool anta ñu dal di ànd mel ni weer ak janta foofee la Bamba joxe Sidi Anta lam taalifoon ca yooya at muy sant booleeg lalu weñ ba rasulullahi toogoon lalu weñ ba rasulullahi booleeg lalu weñ ba rasulullahi toogoon lalu weñ ba rasulullahi booleeg lalu weñ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko duunal leehi lal baa nga woon gaawaan ba sunu maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant bisub keroog la Bamba waaj lil bëri ñi bisi Tuuba woona ahlal bëri dal di yebal Cheikh Anta Njaay mu delsi Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam ngir xaru bis bam ñi bisee ñu teg ca ay weer Bamba dal di woolu Cheikh Modou Lo Dagana maa ko wóolu ni ko gisal ma capitaine bu tudd Turki mooy kilifa capitaine yi am na barke ay garaat ni ko mu taggul ma tubaab yépp fil barri wal bahri la xonq nopp tubaab ba Cheikh Bamba jox na ko fa bennub jaaro wurus may ko tubaab yay waaru tubaab ba ñëw ci suba moom madam ba di jooy ni doo ñibbeeti yow Cheikh Bamba keroog la na Cheikh Modou Lo wut leen gaal te woo fi Abdoulaye Ndour mu seet gaal keroog la na Cheikh Modou Lo wutal ma paas yow mi ma bëgg a yóbbu raw nga góoro faas keroog la na nasraan yi duñ ma paasal waaja ma yóbbu daaru moo may paasal gaayi Badar yeek jinne yee may paasal ci darajey njool Makka dooma paasal Cheikh Modou Lo daldi janoo capitaine ba ne ko lebal ma paas bu yóbbu Bamba mu ne ko téeméer ak juróom-ñeen fukk mooy paas ba li fekk Ndakaaru bul ma fakk capitaine ba laaj fa Bamba fukk ak ñaar mu ni ko 15 laa fi yorul te du fu jaar capitaine ba mer tabbi ca wàllu gal ba gaal ga di bëgg a diig ba xóot ca bël ba mu del si tuubal Bamba naa ko merci waxtu wu la soobee dem te dun la forcé Bamba ni cas 15 ba jox ko Modou Lo ni ko nga toppatoo ko moo nuy delloo Cheikh Modou Lo daldi ni cas 15 ba def ca jibaam te faalewul capitaine ba Cheikh Modou Lo génne xibaar ko quartier ga waaye dab ko jox ko lim ba naa ko ñibbi nga daldi ni mes mu dem xibaar ko Bamba jébbal ko xaalis ba beral ko lim ba mu ni ko dellu laaj ko Samba Géeju la mooy kilifa capitaine yi ndax mu bi la quartier ya wëq daldi ànd ak Samba ak Modou Lo ñëw ni nërëm fa Bamba ku ne di giñ fa daam banaa billahi jinne la mbaa malaka mbaa muy leeyi mam wali waaw Serigne Touba dafa waxan ni Cheikh Modou Lo bu may dellu Sénégal waaw gaa yi Badar yeeg jinne yee may paasal ci daraja yi njool Màkk yow doo ma paasal est-ce que loolu la ko waxoon Modou Lo Dagana Cheikh Modou Lo dal di janoo capitaine ba ni ko lebal ma paas bu yóbbu Bamba capitaine ba ni ko téeméer ak juróom-ñeen fukki mooy paas ba li fekk Ndakaaru ca bul ma fakk maanaam bul ma fontoo nee na fi ma wax nii nag fi ma toll nii la taxan mu ni gaa yi Badar yeeg jinne ya may paasal fii dafa ñëw mu ni ko ku ne di giñ fa daam banaa billeehi jinne yi mbaa malaaka mbaa yàlla moo jox xaalis bi Cheikh Modou Lo waaye ñun joxuñu ko Bamba ni leen gaa yi Badar yeeg jinne yi daanañ ma jox haddiyatan muy junni quartier yi wax dal di ànd ak Samba boole nañuy iddaaye jébbal Bamba haddiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manaakiri keroog la daam tàngoor ba dellu jaajut di bëgg a xuus ca dex ga ngir faj aaju
Cheikh Modou Lo dab ko mu dal di kaanu wax ko fa loo xam ne mu dal di daanu bisub keroog la Bamba wax Cheikh Modou Lo waree fu koo nettali gaa yi dajaloo Cheikh Modou Lo tontu fa Bamba bay jooy far di yërëmtalu baru uga far yooy ngir bëgg rek Cheikh Modou Lo nee na dafa bëgg rek Cheikh Bamba yërëm soodaani ba ñibbi Tuubaa bay defar bii daani keroog la naa Cheikh Bamba ñàkk ab reer du teema xam la gaa yi reere kër buur keroog la naa Cheikh Bamba réewi soodaan danañ ca dellu mbaama dee fi bii daan Cheikh Bamba naa ko maa nga reere diiwaan lu la xamal la gaa yi reere maa daan lisaanu xal dal di janoog Cheikh Bamba ca saaru Yunus mu dellu Tuuba wallahu yadduhu ila daari salaam la Bamba wax ñépp ni mu doona manaam Bamba nga naa Cheikh Modou Lo yaa bari aal sudul ko nag yow duñ ma delloo Sénégal Bamba nga naa Cheikh Modou Lo yaa bari aal sudul ko nag yow duñ ma delloo Sénégal Cheikh Modou Lo na Bamba tuubi ruubi yal nag nu delloo Mbàkke ak Mbusoobe keroog la naa Cheikh Ahmadou Lo keroog la Cheikh Ahmadou Lo boot Bamba tabal ca gaal ga te fayul kapteen ba waa réew ma jël yére ya ak bagaas ba tabal ca gaal ga wil di raw na gaaya Cheikh Bamba dénkaan Modou Lo 15 ba ni ko nga yóbbuloo ko yen ba 15 ba Cheikh Bamba joxoon Cheikh Modou Lo moo koy joxub xaalis ba tey ak i daloo bisub keroog lañ tàbbi fii première julli fa ñaaru rakka raaya yey riir Cheikh Bamba dugge fa bisub àllarba xëya lii baru wali alang na barba saxaar ga yendoo daw ba ñëw kalbisa xëya fa alxemes ja noon yoxu bisa bisub keroog la Demba Njaay ca fulu ba jox ko fa ñaari téeméer mu jox kapteen ba foofee la Bamba gise suufus beeñ sa di ca banda ñuy tiim di raayoo suuf sa Mam Wali waaw dafa wax ni foofee la Bamba gise suuf su rafet di ca tiim di raayoo suuf sa naa Cheikh Ahmadou Lo fii laa yem suuf saa ngi jooy dootuma woy tee ngaa dem booba suufus Gabon dafa bëgg na téye sëriñ bi foofa fekk Cheikh Modou Lo moom yéene ko waa Sénégal kon woy wi li ci ne méngoo na ak bis bii ndax bu dutoon ak woy wii foog naa bis bii dina demee neneen ndax ñibbi sigal la wax ni nañ ko màggal ca ba muy dem la waxan ni maa ngi dem su ma ñëwee bis bii dama bëgg ñu di ma ko màggal le kon kay tukki xam bu ñëwee li muy indi kooka rek moo jara jàpp ci jara wóolu ñu jël mbokk bismillah salaamaaleykum Alfayda salaamaaleykum maaleykum salaam. ñu ngi ziar soxna si waaw ñoo ngi leen ziar bu baax a kan la baax. delloo si kan la waa Ndeye Fatou la. bismillah soxna Ndeye Fall asalaamaaleykum ñu ngi ziar ba ñoo ngi leen ziar baax suñu lamp. waa kay sila Matar. sila jàmm rek kay bismillah wa rahmatulah. alhamdulilah ana waa kër gi ñëpp a ngi ci jàmm bu baax a baax. jàmm rek tubaarkàlla alhamdulilah suñu lamp kontaan nañu bu baax a baax. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. amin amin ya rabbil li nga alamin bëgg xat de yaa ko xam yàlla na ko yàlla maam borom Tuuba defal. allahumma amin ya ci rabbal barke alamin Seexu Xadim. allahumma amin sila ci barke sunu maam tam si dugg si la mu yaakaar. amin allahumma amin allahumma yow amin kay borom baax nga lu baax rek ngay am. jërëjëf sila jërëjëf sila ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax njaboot bi weer sa barke. Amin. wér a wér a wér a wér a wér. amin allahumma amin barke Sëriñ suñu Tuuba lamp da ngaa baax. jërëjëf jërëjëf yéen a bëgg nit baax bëgg rek say rak. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay jërëjëf ñaanal Sylla bu baax. bég naa waaw lool jërëjëf. bu la ñëw la gën a kontaan. baax na jërëjëf jërëjëf Sylla jërëjëf jërëjëf. maam Jërëjëf. Waly ñii samay rakk la ñu dëkk fii ci Daaru Rahmat yi ndeysaan di siyaare bu baax suñu bàyyi Sëriñ Ibnu Sylla di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi ñu ngi leen di ak ziar mboolem daayira sopp xaadim yëpp di xamal salaamaaleykum. waaleykum salaam naam ñooy ziar. ñu ngi siyaar bu baax a baax Baye Cheikh Sylla. bàyyi seex na nga def Sylla sant yàlla bu baax Sylla. mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax maa ngi ci jàmm maa ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilahi tubaarakallah arikalla di rafetlu bu baax émission bi. ah alhamdulilah alhamdulilah di ci am contentement bu baax. jërëjëf Sylla jërëjëf kay jërëjëf di wax ni lépp lu ci wax lu nit di wax ci sa mbaax rek ñun la koy waxal. ah alhamdulilah alhamdulilah waaw ndax wax dëgg yàlla xëy loo nga ñu xasida ba pare jàngal ñu métier. ndeysaan jërëjëf Sylla jërëjëf jàngal métier gi rek dafa doyal.
jërëjëf Sylla jërëjëf alhamdulilah. xam nga ne ba pare di doog a ñëw yoo xamuñu def ànd ak ñun ci xasaay ndeysaan jërëjëf jërëjëf. ba tey ñu xel ñoom xasaay alhamdulilah sedd na xol ñu lool. nekk di jéem a na bi di fa ànd ak yow alhamdulilah jërëjëf Sylla jërëjëf. wax dëgg yàlla loolu yëpp maam sag mbaax la rek ak sag yaatu jërëjëf Sylla jërëjëf yéen a baax ndax rek. yow mënoon ngaa topp ni dañ ma leen a jox mu ngir ma jàngal leen métier rek foofu laa yem ak ñoom ndeysaan ndeysaan jërëjëf. waaye da nga ñoo woo ba pare bëgg loo ñu xasaay ah waaye alhamdulilah guddi lu mu guddi nga bëgg ñu ànd ak yow alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf. ñu ngi ciy kontaan bu baax di la ñaanal fépp fu nit di yegg ci liggéey Sëriñ Tuubaa amin ak xasaay di yàlla na la fa saa borom yóbbu allahumma amin ya rabbal alamin te nga amin te nga ànd ko mboolem jullit ñëpp rek allahumma amin ya rabbal alamin kay. di siyaaraat bu baax ñi nga xamante ni ñëpp bëgg nañoo liggéey te egseegul waaw dëgg la jërëjëf Sylla jërëjëf. di leen kontaan bu baax jërëjëf sëñ bi jërëjëf Sylla jërëjëf jërëjëf Baye yàlla na Cheikh. yàlla jàppandal mbir yëpp amin nuyul ma ñëpp jërëjëf. jërëjëf jërëjëf Sylla baax na waaw jërëjëf. 88 628 18 76 wala nga def 88 628 97 97 sëñ Lamp di nga ko jot. salaamaaleykum Alfayda salaamaaleykum salaamaaleykum allo Alfayda allo oui. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay ñu ngeen def. ñu ngi sant baax a baax. ñu ngi leen di ziare waay. delloo ziar kan la. Saliou la Saliou. Saliou Sylla. Sylla jàmm rek kay. Sylla ana waa kër gi. alhamdulilah. jërëjëf Sylla jërëjëf. ñu ngi rafetlu émission bu baax. allo. bisimilah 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 ñu ngi lay ziar baax a baax. bisimilah. sëñ Saliou. maam Bali kooku sëñ Saliou Sylla. lii nga may laaj nii. waaw lu ci bëri ci wàllu waxtaan. damaa yéene woon mu ñëw toog fii rek. waaw ndax moom ku ci nekk ak fi la sa borom féete. bisimilah asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Sylla kan la. man la Maguette Diouf yaayi Modou Baye Fall. ah waaw jërëjëf jërëjëf Diouf. Sylla jërëjëf Diouf ah yow de sa dugg bi moom. Sylla ay waay sama yaay. Sylla sëñ Lamp. waaw maa ngi lay dégg kay. Sylla suñ xol sedd na guy. ah Sylla alhamdulilah jërëjëf jërëjëf Diouf. Sylla yal na yàlla wéral baat bi. allahumma amiin ya rabbal alamin yow kay. Sylla bu la neexoon doo jàng mel ni métier da ngay toog ñu lay jox addiya. ndeysaan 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 jërëjëf. kon alxuraan bi da nga koo doon jàng ko waaye da nga koo doon tafsir buubu Sylla ku ci bokk ku ne bu la neexee nga toog ñu lay jox addiya Sylla gaar. alhamdulilah wallahi wér na. jërëjëf Diouf bég naa lool. waaw kay Sylla ñoo ngi siyaare ñëpp. waaw nuyul ma ñëpp kay jërëjëf. di ñaan bàyyi laa mi daara ji yal na ko yàlla yun amin allahumma amin ya rabbal alamin. ñu fekk ñun ñëpp yal na yàlla guddal fan yi. allahumma amin ya rabbal alamin. allahumma amin. li ngay jàng ci alxuraan yal na alxuraan wattu la. allahumma amin ya rabbal alamin barke kay. Sëriñ Tuubaa. allahumma amin ya rabbal alamin kay. jërëjëf jërëjëf Diouf baax na Diouf. waa kay Sylla jërëjëf jërëjëf Diouf. jërëjëf kooku mooy suñu yaay soxna Maguette Diouf fii la dëkk ci Daaru Rahmati. moom it ñu ngi koy siyaar lu bare bare. Alfayda salaamaaleykum. bisimilah waaleykum salaam. waaw. na ngeen def. sant yàlla Sylla. jàmm rek man la Saliou bu ma dellu si waat. waaw Sylla daa xaw a dagg. bisimilah. waaw ñu ngi rafetlu émission bu baax. jërëjëf waaw jërëjëf Sylla. di leen sant di leen gërëm. jërëjëf. ci invitation boobu. di leen ñaanal sunu borom. allo. bisimilah ñu ngi lay dégg ñu waaw. ngi lay dégg baax. ñaanal sunu borom. waaw waaw yàlla bismillah. dolli seen i xéewal. amin amin kay. xam naa ni màggal gi moom liñ ci mën a wax xëy na bëri na. waaye nag borom bis bi moo toll noonu. dinaay faral di wax ne foo ma sëñ ci waa moom fu mu jaar yàlla. waaye yàlla naxu ko. dem na nag ba nga xam ni nag ñu ne sant na yàlla ba mel ni dafa xaw a jaaxle xamatul lu muy wax yàlla mu ni ko mer. te ku ne xam ne ne sëñ bi daawul jëfandikoo baatu nasaraan. waaye dañu man rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa mel. yàlla na ko yàlla fayal. amin kay. xam ngeen ne dundam gi de am na ñuy wax sax juróom-ñaar fukki at ak juróom am ñuy wax juróom-ñaar fukki ak ñeent waaye sëñ Basiiru moom li mu bind juróom-ñaar fukki at ak ñaar la wax bien boo ci génnee at yi ko nasaraan bi téye ak dundam day gët tuuti la cay def liñ ci liggéeyal yàlla xam naa ne daal ñu ngi ñaan sunu borom yàlla na ko yàlla fayal. allahumma amiin ndax 1932 lañ ubbi woon jumaa yi Tuuba lañ ko fondement inauguré ko ci 1963 ñu ñëwaat ba ci juróom fukkeelu at ak juróom-ñaar wala juróom-benn boobaag léegi ñu ubbiwaat jumaa ji toll nii ci Dakar te loolu lépp jaamu sunu borom rek ko taxan si ndax tubaab bi da koo laajoon ni ko dañoo xaw a jaaxle ci yow nag ndax saa bu noonu la wooyee boo ñëwee li nga jëkk a def mooy julli
la mu leen tontu mooy da ngeen a jàpp barab di ko taaral ba bu ko duggee du ma ko yàlla lu jaam fa suñu borom kon kooku amoon na fu mu tegoon yàlla waaye nag suñu borom naxu ko kan ko yàlla fayal ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant yéen waa rajo boobu li suñu làmp doon wax léegi ci wala takunu kal yahudi wan nasaarit xëy na da koo àggalewul waaye sëñ Mouhamadou Xayri moo ko bind xëy na day wax Sëriñ Tuubaa waaye moom moo ko war a fal di doomu Sëriñ Amsatu Jaxate di nijaay Sëriñ Saaliw moom dafa waxoon ni wala takunu kal yahudi wan nasaar bañ di werante ci xuloo ni ñooñu ñaar ñëpp leen li ngeen yor yem ca maandu ci keneen lu mu mën a yor bu leen ci kenn leen ni keneen noonu la ko waxee woon loolu nag li mu ci jublu woon mooy kenn ku nekk fa nga féete nag fa féete waaye nag da nga ngëpp li nga yor te maandu ci keneen am na ku ma sa ñëw sëriñ bi sax ni ko dégg naa ni waa tarixa sànga bu ñuy jàpp dañuy yéegal ba ci seen wóom yi mun leen bu ñëpp defal ni ñoom day ak kiifa dikk nga xam ne kon mayu sax kenn looy wax ci keneen yàlla ko yàlla fayal amiin jërëjëf Sylla jërëjëf Sylla sëñ Saliou Sylla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax macha allah moom laa la doon wax léegi mënaan la bu fekkoon ni kii bi xatul dañ koy jox bis su ko defee mu ñëw bu fekkee ni jotam may na ko waaye yoon yemul ci benn incha allah bu bëggee ñëw rek bu ma wooyee dinaa fexe ba wax ak yow mu ñëw waxtaane sëriñ bi ndax waxtaane sëriñ bi man gisuma lu ko gën a foor ci kaw suuf ndax jàng alxuraan mooy sëriñ bi xasida mooy sëriñ bi kon loo mën a jàpp rek ba waxtaane sëriñ bi jot rek moom boo ñëwee waxtaane ko rek mel na ni loola yaa nga ca ba tey daañ bàyyi xel ci moom sëñ Saliou Sylla waxtaan bi am na solo bu baax a baax ñu koy ziare bu wér bu ci kii rek ca ma am jot bu soobee yàlla am naa yéene mu ñëw yeggale fi yéene amul benn miskila jërëjëf mu ngi noonu Serigne Lamp Sylla la ñu dalal ci Alfayda FM 88 628 97 97 ci kanam tuuti rek ñu bàyyi la waat nga defaat beneen kii wala jullit xol ba war nay naat ta muy farlu ci manam di ñaaxoo ka ñaaxaate ka bégloo ña jëm Tuubaaw jullit xol ba war nay naat ta muy farlu ci manam di ñaaxoo ka ñaaxaate ka bégloo ña jëm Tuubaaw yittey soxna Xadee baax ma nga yeesal ak ngëmam di feddali ak njébbal xeloo dëddu jëm Tuubaaw melaw turandoom lay roy Xadiijatu mum nabi millem xaddi mooy moomi nabi yooy Sëriñ Tuubaaw melo gaaya gàddaayoon ca baawoon ànd ak nabi melo gaayi lansaar yaay melo gaaya sax Tuubaaw Xadijatu ndoomas Bamba mum tay ba mooma woo ni taggal ma saawa jaati moo tax ma sax Tuubaaw li lee tax nu woy wi tanaa lii du man du moom te yéeg di warul ab lantinoor buy randal Tuubaa ma suuxat firu yoo xam ni seen xol ya dootu wow lu tax dañoo man di woon boobe ci géejeg Sëriñ Tuubaa njëmbat wër ta bañ suuxat murit wër la bañ ndigal bu nuy fàtte Seex Bamba la doon yoonu waa Tuubaa nanuy farlu fii lislaami tey fonku yañ faral saxal waajibak man dóob ba xëy ji Sëriñ Tuubaa ña daa jiitu nañ aw yoon wa ñay toppi leen ku fi ndaw na màggal mag ku mag roy Sëriñ Tuubaa nu xalaat cosaanal diine fam ngir mi yee salaat te bañ yoonu ñuñ kéefër li lay mbuur ma jëm Tuubaa wa haza siraatul mustaqimun la Bamba aw di xeeñ yoonu yonnen baak sahabaam ye jëm Tuubaa haqiqatu lay lal fab sariatu teg ca kaw
di wéetal boromam tey fajal aajo waa Tuubaa baleeram nga mel ni jant sarxan wa maxribal Seexul Xadim murango medaayam Mustafa dal di wey Tuubaa fulaak fayi dang jàmbaar kartan yi la jikko woo lewe doom mu ànd ak diis ci baatin ba dem Tuubaa ba yonen ba far jiital ko muy xut bu tey donoom mu nosru yi wammat jox ko wammat Sëriñ Tuubaa boromam da ko jiital mu jóg aw ndagum na bi sariyatu lay boolek haqiqatu jox Tuubaa karama ke xar baax lay defal gaaya koy dikkal ku ñëw boo siyaara daldi ber daara néew Tuubaa gërëm loo na rabbul arsi ngir teg ca Mustafa wedam loo na taalif kët yu eskey Sëriñ Tuubaa fa kax bun wa hasaanun wa buusayri ban demee la Seex Bamba wax yonnen lu tax ñépp ñëw Tuubaa harab dootu woy ngir moom te luumal na kuy ajam bi lépp xarnu jébbal nan ko Sëriñ Bamba mum Tuubaa bu ab jant fenke ay bidiw daldi maasaloo sëriñ be di janta bi Yàlla leeral na waa Tuubaa juddu pir melo mbaakol saful doomi jaarami nde senteñ yaa daa waaf diraamal Sëriñ Tuubaa wekeñ mbaate néegub géej doroobe ki néegi sey du tee wecci seen askan ta dem Mbàkke mbaa Tuubaa paluk sahira kurwa du tee tekki say galan te dem tuubi ngir Yàlla Sëriñ Bamba mum Tuubaa Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof summil nañ la seenum sappo daagul Sëriñ Tuubaa te tey bata ak waa Makka jox nañ la seeni mbir kañ xanaa at ma xay biyu moomee ñëwee Tuubaa ñaata lañ woon juróom ñaara àndoon ñëw ni Seex Bamba noo ngi ni juge Makka fegal ay wa mbaa dun dellu ngir tey ba mooy Tuubaa lum leen jox mu taalif ilal muxtaari man jaa bil huda ni leen yóbbu leen insaa ay dootu am tay ba waa Makka keroog lañ juboo bur Yàlla fab xol ya tàppe leen sëriñ be defar waa Makka ak tay ba ak Tuubaa sëriñ be defar réew mi defar mee mu tukki woon defar ya mu daarom mbak ya daawal di ñëw Tuubaa sëriñ be defar Saalum defar Njaambur ak Bawal defar sowu jant waa Kajoor neex ma waa Tuubaa sëriñ be defar islam ji sarxan wa maxriban ba ponkam ya mabbul ay kenoom daanuwul Tuubaa fu dee fa tegee fuy lambu jàkkaang fa ñuy julee ña daanaana ngay ataaya askey Sëriñ Tuubaa ña daa weddeek ka foññeeka ñaxtu ci jotaay ña ngay jàng ay taalif di waxtaane waa Tuubaa ña daa jabar ak ñay xaa ti maggaaya daalu xus mujjoon nañu ànd ak daam ni askey Sëriñ Tuubaa ña daa yori mool ak gaaya daa dëkku ay kuréel weccoon nañu seen xam-xam ya ànd ak Sëriñ Tuubaa ña daa soomoo ka weddee ka bañ lu mokku nañ te gànnaar ne nañ maalum sërif yaa ngi ñëw Tuubaa xamal na ñereeroon gaaya ñàkkoon amal na leen ñakkeen xamuloon feeñal na leen cey Sëriñ Tuubaa da daa fekk néeg yoo xam ni kenn daawu leen dikkal mu fal leen fulaal leen faale leen cey Sëriñ Tuubaa ku dee faa dikkal lay fab fulaatal ko ay mayam
yoral ko sagam dolli ngëneelam mu jëm Tuuba bu lay may nga naa day daanu muy dolli ay mayam dafay tabbu dul jeex leeti xeriyaatu néew Tuuba bu lay jox dalay naddil nga yor may ya soo ñibbee li fi des ci duniya doo dagaaneeti waa Tuuba ku waa mew ngëneelam romb say bokku dootu mer ku yor baatinub Seex Bamba doo xaari waa Tuuba wayaa ajaban Seex Bamba jooy naa ko jooyu xol waya ahmadun fardun xadimum Sëriñ Tuuba sirub turwa doy nag leemu def naa ko saa wettal mu far wutu ismullahi barke borom Tuuba su may lekk mbaa may naan Sëriñ Bamba laa di woo mu far wutu ismullahi lii doy na waa Tuuba mënee su la lim tax siisi Seex Bamba ciw këyit ndekook mën la jeexal géej gu ne nandelew Tuuba nangul nan la yow Seexul Xaddiim jébbal nan la yow Seexul Xaddiim sunu mbir yi noo ngi nii defar noo defar ban tabbi firdawsi mbaa Tuuba di si Tuuba jaajëf Alfayda salaamaaleykum salaamaaleykum asalaamaaleykum ñu ngi siyaar waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar ana jëwriñ Lamp salaamaaleykum waaye Lamp ñu ngi siyaar bu wér nu ngi lay siyaar bu baax a baax jëwriñ buuba la daayira Sopp Xaadim ok booba na nga def yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant bu baax alhamdulilah alhamdulilah tubaarkàlla waaw ñu ngi lay siyaar ci turu daayira yëpp ah alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi lay siyaar bu bëree bëri te di la ñaanal jàmm jërëjëf buuba jërëjëf te di ñaan suñu borom gën a wéral baat bi amin ya rabbal alamin wax dëgg yàlla njàng mi pëcceefu na neex na loolu wax dëgg yàlla ah alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi lay siyaar bi di la ñaanal nga bokk ci milliardaire suñu Bamba allahumma amin ya rabbal wax alamin dëgg yàlla kontaan nañ bu wér a wér bég naa loolu mayit ci soppu xaadim yëpp wax dëgg yàlla bi ñu ko soxna Awa waxee rek soxna Awa Jaata ñëpp dinañ dugg waaw dinañ dugg woote ci daayira Sopp Xaadim waaw est-ce que alhamdulilah waaw alhamdulilah yàlla suñu borom gën a wéral baat bi amin allahumma amin ya rabbal alamin dañuy dem ci màggalu Tuubaa ci jàmm dikkaat ci jàmm allahumma amin ya rabbal di alamin siyaare waa Alfayda ñëpp rek jërëjëf booba bég naa lool te di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom gën leen a yokk amin allahumma amin ya rabbal alamin balaa déwén ci heure bi ñu am télé allahumma amin ya rabbal alamin kon ñu ngi leen siyaar bu wér a wér jërëjëf booba bég naa lool alhamdulilah si nag mu nuyul waa daayira bi yëpp ñëpp dinañ ko dégg incha allah ak soxna Awa ak waa kër gi yëpp kay ñëpp ak Sëriñ Baara Sëriñ Baara Silla waaw dinañ ko dégg incha allah ndax li ñu defal wax dëgg yàlla suñu xol da cee sedd lool alhamdulilah ba alhamdulilah bu ñu déggee ne yow la ñuy witaree noo def mu jéem a dugg jërëjëf jërëjëf tubaarkalla kon yàlla suñu borom gën a yokk allahumma amin ya rabbal baax alamin na jërëjëf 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 booba bég naa lool jërëjëf maam Waly ñii laay jàngal sak tam xarit fii ci Daaru Rahmati ndeysaan foog naa mi ren gépp dañ ciy bàyyi xel ndeysaan di leen ñaanal tawféex 97 97 wala 88 628 18 76 33 942 13 47 Serigne Lamp Sylla la ñu dalal ci Alfayda FM. waaw Seex Bamba wax na ni mboolem ahlu sant Sylla budul ko nang Mbàkke ci lay teg ndawal fa yàllaaw ndekeep koo xam ne boo koy woo mu naan la Sylla dee leen ko ñee ndaxte mbooyuk ajjana fu lalaaw ku ñàkk maam tamta am Seex Baara santa la war andaari suunaak ju saañoo benn lañu fa ci laaw Alfayda maam Waly tey moom sa émission tey bii moom salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ Lamp Sylla. waaw bismillah waa kay loo yaay loo di la siyaare Sylla. ñu ngi lay siyaar baax a baax loo maa ngi lay ñaanal. amin yàlla may la fan gudd ak wér. allahumma amin ya rabbal yàlla may la alamin xéwal yu bare bare. allahumma amin ya rabbal alamin xam naa ne li nga wax ci suñu maam ji moom nde sedd na xol lool. alhamdulilah Subéeru alhamdulilah Lo ngi noonu toog. waaw Subéeru maa ngi koy mi ngi toog siyaare mi ngi Lo lay dégg mi ngi lay dégg li bismillah nga wax ci suñu Modou Lo Dagana sedd na xol lool. waaw bismillah maa ngi jërëjëf lay Subéeru ñaanal maa ngi siyaare sëñ Lamp Sylla. jërëjëf bismillah siyaare sëñ Modou Thiam di leen siyaare di leen ñaanal. alhamdulilah jërëjëf yàlla may loo leen fan gudd wa ànd ak wér. jërëjëf loo amin màggal amin gi ñu dëg ma lañ ca dem ak jàmm del si allahumma amin ya rabbal alamin ci liggéey ci
xasida yi yal na leen ko yàlla fay. allahumma amiin yaa rabbal Touba fay leen barke Sëriñ Touba. allahumma amiin yaa rabbal alamin. kontaan naa bu baax si la su ma sañoon fooy waxee damay ñëw toog rek ci sa wet. wallaay xam naa ko Sibéro ngi fii nekkal la fi fu ñu jëm ñooy ànd te léegi mu yàgg nag wax dëgg yàlla. maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. jërëjëf loo di la jërëjëf ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. amiin barke Sëriñ Touba. maa ngi siyaare yaada ba sama doomu ndey maa ngi koy siyaare. wallaay mi ngi lay dégg mi ngi lay dégg. yàlla may ko fan wu gudd te wéral ay cëram. amiin yaa rabbal alamin. jërëjëf jërëjëf loo baax na jërëjëf Sibéro ngi lay nuyu ak ñëpp kay. maam Waly kooku mooy way juru Serigne Sibéro mii toog. ndeysaan bu baax. waaw ñu ngi koy siyaar bu baax. waa centre commercial. waaw waa centre commercial ñu ngi leen di nuyu bu baax. suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ca marché ba. macha allah ak marché beneen bi. waa bu mag bi. bu mag bi ñu ngi siyaare ñoom Habib. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. di waaj suñ cant gi di siyaare baax a baax waaw ñoom Habib. waaw di waaj suñ cant gi le 9 rek foofu ci marché bi. incha allah nga xam ne kóllëre gi ñu yàlla boole at mu jot rek. ñu ni yaa ñu koy taxawal yow ak Serigne Gana ak ña ca topp ñëpp. di ñaan ñu yegg ci ak jàmm. di wax ni dimanche incha allah ñu ngi jëm Tabangoy kër Serigne Khadim Silla. incha allah ñu soppe suñu mag ñu ngi koy siyaar baax tey ñaan ñëpp teew fa rek. dimanche ginnaaw takkusaan. salaamaaleykum. allo. waaleykum salaam. Mohamed. allo salaamaaleykum. waaw. bisimilah. Mohamed. waaw. waa kay Silla na nga def. yaa ngi ci jàmm xanaa sa maam mi nga dégg moo tax nga woote. waaw. kon baax na alhamdulilah. neex na de. alhamdulilah alhamdulilah. jërëjëf Silla. yaa ngi neex na de. waaw jërëjëf nuyul ma ñëpp jërëjëf alhamdulilah. jaajëf maam Waly. kooku nga dégg léegi muy wax. waaw. mooy suñu way juru jigéen. ndeysaan. xam naa boo mënee teg son bi rek. li may wax noonu li ma naan émission bi benn la tey samay émission rek laa ci jublu nag. waxuma émission yeneen yi nga ma jot a dalal fii laay wax ni bii benn la ci. bii benn la ci pour muy leer. dëgg la waaw bii moom mosuma def bu ni neexee. ndax lii nga dugal ci biir rek. ñii laaj ndax dama doon njàng mi wala baat bi nu fu ma ko jëlee. kii mooy kan moom. kii mooy sama way jur wu jigéen. sama way jur wu jigéen a ngi nii di sàkku ñëpp ñaanal ma ko rek. bàyyi koog nun moom fu mu bàyyee ko si la Matar wala fan ci la buubu wala ci la buubu ci la buubu ak wuntu. ci la buubu ak ci la wuntu. foofu la bokk. waaw ban boor la xombal wala waaw xombal da ngay dem ba xombal digganteem ak xombal benn kilomètre. waaw foofu la nekke waaw. waaye woyam bi moom bu ma sañan li ci des sax. waa da nga ma koy tegal ba mu jeex rek. waaw incha allah. salaamaaleykum. xam naa matul ñaari minute wala ci lay yem. waaleykum salaam. yow dama bëgg nga maam jaaral ma maam jaara. aywa bismillah. allo. maa ngi sant yàlla waaw maam jaara. waaw. Fat Bintu. Fatimatu Bintu ngoog. daa mel tuut tànk bi la. xam naa ne waaleykum salaam. waaleykum salaam. bisimilah. bisimilah waaleykum salaam. waaw Mbay. ñu ngi delloo si bu baax Mbay. waaw Sylla Ngaar yaa gën koy si ko woon Sylla gën leen a maandu bu wér gën leen a dëdd wallaay tafsira kii gënu la. jërëjëf Mbaye jërëjëf. macha allah yaa ngi neex na trop. jërëjëf alhamdulilah ñu ngi leen di nuyu bu baax. amiin barke Sëñ Tuubaa. amiin barke Sëñ Tuubaa. yaa ngi lay siyaare di la ñaanal bu baax rek. amiin allahumma amiin jërëjëf Mbaye. jërëjëf xam naa loolu jërëjëf nuyul ma ñëpp. jërëjëf Mbaye waa kay waaw. waaw maam Waly ñooy sama waa kër. daa mel ni njaboot gi la. waa njaboot gi la waaw. non baax soxna Seck tuut tànk yi. soxna Seck tuut tànk bi. baa ñu tegal leen seen maam. maa ngi nuyu soxna Mbène moom itam xam naa jotu la dugg waaye mi ngi déglu maa ngi nuyu soxna Nogoy moomu doon wax léegi. waaw ki mooy woy jur waaw. koo xam ne boo koy woo mu naan la Sylla
dee leen ko ñee ndaxte mbooyuk ajjana fu lalaaw ku ñàkk maam tamta am Seex Baara santa la war andaari suunaak ju saañoo benn lañu fa ci laaw ku ñàkk maam tamta ak Seex Baara santa la war andaari suunaak ju saañoo benn lañu fa ci laaw. allo salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Mouhamadou Lamp Sylla. sëñ Saliou. sëñ Baara Sylla. sëñ Baara Sylla. sëñ bi ñoo ngi ziar bu baax. ñu ngi ziar bu baax Sylla. tey jéggalu. alhamdulilah Sylla ñu ngi ziar bu baax. di kontaan lool wax dëgg yàlla ci jotaay bi. jërëjëf Sylla jërëjëf kay. di ñaanit wax dëgg yàlla Serigne Touba li nga bëgg ci xasida yi ci lu baax yàlla na ko Serigne ci la tax. allahumma amiin allahumma amiin yaa rabbal alamin kay. wax dëgg yàlla lii moom bu amee day mel ni ñun lañ ko defal. ndeysaan dëgg la kay. waaye nag liggéey moom bu tëye dakk rek moom résultat am. alhamdulilah rabbil alamin. kon ñoo ngi ñun daal ñun moom résultat moom ñoo ngi koy gis ci yow ndax wax dëgg yàlla. yàgg nañoo ànd yàgg nañoo jëflante. alhamdulilah résultat nag mënut a weesu maanaam li nga mën nii mu néew bu bëri. nga am yéene liggéeyal ko Serigne Touba te yàlla tax. jërëjëf Sylla jërëjëf yàlla ji tax may wax tamit wax dëgg yàlla ndax nit oola nga ñëw di la jàngaloo. te it maanaam amul benn dërëm boo xamante da nga koy wax boo lee jox ma nanga. da ngay xam yow lii sëñ bee ko moom te bàyyi kenn moomu ko. jërëjëf Sylla. te ngërëmal Serigne Touba da nga ci sax. jërëjëf alhamdulilah li mënut a ñàkk tamit maanaam doomu Adama Ndiaye ba la ko buñ la ko joxee tamit xam nga àq ci nekk sa digganteeg ñi ngay àndal. jërëjëf. kon wax dëgg yàlla yow damay wax kon bokkoo ci ñi ànd ak nit nga xamoo àq ji jox sa diggante ak ñoom. ndeysaan jërëjëf Sylla. loolu nga man mu néew mu bëri. ñoo ngi ñaan Serigne Touba yal na la ko teel boobu. allahumma amiin yaa rabbal alamin kay. wax dëgg yàlla kontaan nañ si lool. jërëjëf Sylla di ñaan suñu borom tamit ay alfayda moom tamit suñu borom yokk ko lool ndaxte ndamal Kawlax la. dëgg la ndamal Kawlax mooy ñiy jàng xasida yi ñi leen di dégg wax dina saa su ne dañuy am yéen ñoom di leen oo seen rajo boobu. waaw. di leen wan ni doomi Kawlax lañ. kon sotti si ak def la tey it Olof Njaay dañ ñaan ku kuul bañ kuule doo kiilu. yow loolu dalu la. jërëjëf Sylla jërëjëf yàlla na Serigne Touba doole dimbale. jërëjëf amiin barke Serigne Touba bég naa lool Sylla. jërëjëf. bég naa lool jërëjëf. kontaan nañ de wax dëgg yàlla kontaan nañ moom xam naa ko mayit kontaan naa lool wax dëgg yàlla. barke sëñ Ba ma amul fa jërëjëf Sylla jërëjëf bég naa lool wax dëgg yàlla. jërëjëf wax moom daal moom mbokk taale booy moom rawatina waa daayira Sopp Xaadim moom am nañ bëgg ci yow. waaw jërëjëf Sylla jërëjëf moom kàddu gi daal damay mel ni ñëpp laa ko waxal ku dugg ak ku dugg ñëpp. wallaay dëgg la jërëjëf Sylla jërëjëf nañ ci yàlla baax bég naa lool jërëjëf Sylla. Serigne Bara Sylla maa ngi koy siyaar te siyaare waa daayira Sopp Xaadim yëpp ak sama mag ya fa ne ak sama rakk yëpp soxna Mama Jaata maa ngi koy nuyu moom itam suñu soppe nekke foofe di siyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñuy dégg suñu kàddu rawatina waa daayira yaa mukrima dey fi ñoom it ñu ngi leen di siyaare bu baax. 88 628 97 97 88 628 18 76 li ñu dese ci simili fukki simili ak ñett moo ñu dese 88 628 18 76 laata rek sëñ Lamp di ànd ak nag kuréel gi indi xasida yu am solo laata ñuy. xam naa sëñ Lamine yëgal na émission bi sax. xañ na mi ngi jéem mënta dugg comme ni muy xate rek. waaye nu ngi koy siyaar nag bu bari bari. am na numéro boo xam ni daa mel ni moom bii Gambie lay niru wala daal. waa Ablaye Gambie waa Gambie lay wootee am na ñuy woote sànq waaye dafa lay wootee wallaay. daa fekk am na ku fi nekkoon ci ligne bi. Ablaye Gambie lay wootee am na kuy woote ci ligne bi. waaw bisimilah ñu ngi koy siyaar bu baax sëñ Lamine tey ñaan yàlla defal ko jàmm. amiin yaa rabbi amiin ci barke sëñ Touba. amiin yaa rabbi daa am sama soppe bu nekk Gambie. moom bu yëgee lii ci man rek. ndeysaan moom da koy bàyyi xel. woote na ñaari yoon. waaw ñu ngi koy siyaare bu baax fu mu mën a ne ci moom bu baax. xam naa waa dëkkam fii ci Sénégal ca boori Gambie ñu koy wax Kër Ardo. ñu ngi déglu émission bi ñu ngi leen di nuyu bu baax. di nuyu waa Jaagaan di nuyu bu baax waa Kër Matar Fatou suñu Serigne Madi Baba Darame. ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. waaw jërëjëf. ñu bàyyi la sëñ Lamp nga ànd ak gars yi rek ci waa daa mel ni mu ngi ñëw xaar ñu jox la ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Alfayda. waaw bismillah. ñu ngi sant yàlla. waaw maa ngi nii Ablaye. waaw kay Touré.
Ablaye Touré mooy wootee Gambie waaw ñu ngi koy siyaar bu baax a baax yéenam yegg na macha allah yéenam yegg na def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba sëñ Basiru seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba sëñ Basiru seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru def na fa ay kër lu ko jiitu foo xam sëñ Basiru Sëriñ Basiru Mbàkke xaw ma maasam sëñ Basiru def na fa Kaolack kër gu mel ni Touba kër gu mel ni Touba seng fa jàkka far ko tudde Touba sëñ Basiru ku ne nga naa la Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma sëñ Basiru ku ne nga naa la Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma sëñ Basiru ku ne nga naa la Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma sëñ Basiru ku ne nga naa la Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma ku ne nga naa la Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma sëñ Basiru ku ne nga naa la Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma ku ne nga naa Seex Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooku waar na ma maam jaara jaara maam jaara sa xarfu jiime jox na la jikko yu rafet yu yéeme maam jaara sa xarfu jiime jox na la jikko yu rafet yu yéeme jërëjëf Serigne Lamp Sylla mu ngi noonu ànd ak kuréel gi mu àndal moom la ñu dalal tey ci Alfayda FM mu nekkook juróomi fan ci weeru safar 1441 yembook ñeenti fan ci weeru octobre bi ñu ne atum 2019 Alfayda FM ci 88 628 97 97 wala 33 942 13 47 xaali lii ci internet bi mën ngeen ñoo seetaan ba léegi ak Serigne Lamp Sylla Alfayda salaamaaleykum salaamaaleykum Alfayda salaamaaleykum 88 628 18 76 88 628 97 97 sëñ Lamp looy tàggoo ak li nga xamante ni ci weer wi ñu nekk ci la ñu jëm ba 18 safar fas yéene àgg fi nga xamante ni
moo di Touba looy digal. waaw di ñaanal ñëpp rek comme niñ ko waxe woon. allo allo. bisimilah. di ñaanal ñëpp comme niñ ko waxe woon ñu jóg ci jàmm yegg ci jàmm wuññi ko ci jàmm ci barkeb Sëñ Touba. amiin yàlla. di ñaan yàlla képp koo xam ne am nga aajo rek yàlla na ko saa borom faj. allahumma amiin. rawatina aajo ju jëm ca màggal ga. ndax ki nga xam ne moo demoon ca tukki ba ca Gabon. fa bi bantam dajale ko ngir julli waxtu suñu borom ba mu jullee ba sëlmal noon ba dox gannaawam tasaare jàkka ja. suñu boroom defal ko yi juma ak yi jàkka ci réew mi ku ko wuy ji na nga xam ni ki nga wuy ji suñu boroom may na ko lu mayul ñu baree bari moom mi nga xamante ni moo wuti woon bant ye jóor ca gaar ba defar ca jàkka ngir bégal njool màkk ba mu sëlmalee ba dellu noonu ya dox gannaaw tasaare loola seen jëfin yaa gën a ñaaw keroog la taalif xasida ak raddiitu gaaral ko buur yàlla mu dal koy tontu lu mu ko wax da koo ñaan ni ko wàcc xal bihi masjidi yaa muqiitu ay jàkka ak i jumaa la ko doon ñaan wàcc xal bihi masjidi yaa muqiitu moom la waxoon ca xasida ak raddiitu buur yàlla naa ko des na yokk say jumaa fa Jurbel ak Tuubaa ila rabbi sama saaxali xayrillaahu fii maa yon ba ma saa axal bi wa ahlal jan ba moo tax lii baatinu jumaay sëriñ Tuubaa yi ku mel ni moom deefu ko raas ci gaay yi lu tax soroor ya si gën añu xutbaam ya tiim ko ku jaar ci réew ma foofa xooli seen ko ndax jaar ci réew mi ci ñëwoo ndakaaru yombut boo ko masaana wax ndakaaru taxawul sax ñu foog ni boo wàccee jumaay ndakaaru taxawagul dañuy wax ni foog ni boo wàccee ndakaaru ci aéroport ba doo gis jumaay sëriñ Tuubaa ndax soree nañ ñu dem ba jumaa ja taxaw fa moo tax mu ne ku jaar ci réew ma foofa xooli seen ko kon jumaa yaa ngi fépp ca ba Seex Isaa Jenn tabaxee jumaa yi njaareem damay wax ni jumaa yoonu murid wu ñëwati jenn lay sant jenn la fi rekk ngay dégg waaw Seex Isaa Jenn moom la sëriñ bi defan architecte gu jumaa yi njaareem woykat ba nee na jàngul sax architecte waaye foosewul plan ba nee na jàngu ko waaye foosewul plan ba ñan la àndaloon Cheikh Mandoumbe ak Cheikh Ibra Fall Mor Absolo Cheikh Balla Faali Jeng Cheikhu Mokhtar Binteloo ñii ñoo yoroon mbirum jumaaje booba ñoo fa saxoon ba xëy si ngëb doom ba mooy caabi ja di ko jox Sëñ Tuubaa ca waxtu woowa yëlli sëy ma fekke woon ba ñuy tasaare jàkka ja ca Maayomba fekke bañ koy jox jumaayi njaareem caabi yi waaw ba mu toogee sëriñ bi ni ko na ànd ak Modou Lamine wër mboolem liggéey bi yàlla Lamine ba mu demee ba del si sëriñ bi naa ko nu mu demee Maayomba yëlli seet ko xalaat foofa nee na daal di ni jànjang mel ni lu jaxasoo xel ma dem Maayomba ba sëriñ bi di xuloo ko xeex keroog ak nasaraan ba ngir moo tasaare woon ay jàkkaam nee na yëlli foofa la xel mi dem dal di ni jànjang xel mi dem Maayomba ba muy xuloo ko xeex keroog ak noon ba jaaraama Seex Bamba borom xajaayib moom laa di raas ngëb naa ko ci makkaatib maa ngi siyaare ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm waaw di sant bu baax tey jéggulu ni nga xam ne ni la demee ba gën nañu mu gën a neex gën a pësteefu waaye ku mel ni baaram yi xam na ci li ñu nekk li ñu yendu ndax ci ngénte la ñu yend li ñu ñëw nii jaaruñu sax ci kër ga waa kër ga foogan nañ xamuñu fu ñu nekk ba nëga ni buñ ñëwee xam naa ni dinañ tardé fekk booba dañuy jógee ca barabul liggéey ba rek daal di ñëw fii waaye ñu ngi siyaare ñëpp te di leen jég ñu ngi lay gërëm jërëjëf maam Waly ñu ngi lay gërëm bu baax a baax bëgg ñëpp ñaanal sama waajuru jigéen bi sa borom yàggal ko yàlla na ko sa borom waaw barke Sëñ Tuubaa di sant bu baax ñi ma àndal ñëpp tey sant mboolem jànkati xasida yi Kawlax yi di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di wax ni nii ñu koy defee rafet na ndax Alfayda moom li muy def ci yoon wi ku ñu woo war ngaa jóg waaw loolu ma di ko waxal ñëpp di ñaan yàlla suñu borom ku fi ñëw yàlla nga ci yokkoo ba yëkku ci yokku sax dina am man damay wax ni sama rakki jàngkat ñëwuma kenn ci ay rakki jàngkat ndax man damay wax ni Kawlax moom ñi nga xam ne maa leen féete mag samay rakk lañu ci yoon wañu tege tubaarkàlla ñëpp maa ngi leen sant ca di leen ñaanal fépp fi waaye fanaan xamal ni sa morom nga fa nekk su ma tëddee sama néeg ba dégg jàngkat buy jàng damay xam ni man démuma waaye maa nga fa waaw ndax kooka man la fa nekkal ndax buñ waxan ko fanaan fii ci jàng yow yaa nga ci biir ndax ab jàngkat nga
kon fu waay nekk di fa yëngu rek moroomam la fa nekkal ñun ñëpp buñ bokkee tëdd di nelaw dara du dox ci njàng bi kon ku nekk fi barab rek ka fa demul tëdd di nelaw na jàpp ni yow kooku moom yow la fa nekkal su ko defee lépp dina gën a dox insha allah jërë ngeen jëf tubaarkàlla jërëjëf mu ngi noonu maam Waly sant nañ la bu baax alhamdulilah sant nañ baax a baax jërëjëf mu ngi noonu Serigne Lamp Sylla la ñu dalaloon ci Alfayda FM mu ngi noonu mu nekkal waajal màggal édition 2019 fii ci Alfayda FM incha allah suba dinañ dalal ki nga xamante ni moo di Serigne Modou Seck mu ngi noonu xasaayit des leen di wéy di ànd ak programme rajo Alfayda FM sëñ fa jàkka far ko tudde Tuuba sëñ Basiru def na fa kaw na xabasiru kër gu mel ni Tuuba sëñ fa jàkka far ko tudde Tuuba sëñ Basiru def na fa kaw lax kër gu mel ni Tuuba sëñ fa jàkka far ko tudde Tuuba sëñ Basiru def na fa kaw lax kër gu mel ni Tuuba kër gu mel ni Tuuba sëñ fa jàkka far ko tudde Tuuba sëñ Basiru def na fa kaw lax kër gu mel ni Tuuba sëñ fa jàkka far ko tudde Tuuba sëñ Basiru def na fa kaw lax kër gu mel li sari wa fi safar waajal màggalug Touba édition 2019 ne borom bés benn woon nott naa ci cant gi ñeel sa borom saa bu 18 safar jotatee ngeen santale ma sama borom rajo Alfayda FM di rajo bi bëtt frontière yi xuus manding yi ne du ci des benn yoon fu julit ne fu taalibe mën a ne am ngeen seen émission waajal màggalug Touba édition 2019 bés bu ne bu juróomi waxtu jotee jàpp juróom-ñaari waxtu moo xam njàngum rajas kuréel ak yëkkati xasida Serigne Touba yi mbokk yi seen émission waajal màggalug Touba édition 2019 dina dalal samedi juróomi fan ci weeru octobre Serigne Modou Seck bokk leen ci yéen tamit bu ngeen woote ci 88 628 97 97 wala 88 628 18 76 ba 33 942 13 47 waajal gi ak Serigne Modou Seck bu juróomi waxtu jotee jàpp juróom-ñaari waxtu yéen it bokk leen ci waajal gi ay ca murit borom bés benn woon waat naa wàcc naa wàccale naa képp ku ma yaakaar